Assalamualaikum mbokk internet yi mbégte contentement la ñu am comme niñ koy defee saa su ne kii ñu jàkkaarloo doon na koo xam ne wax dëgg neex fa yàlla sama voix ak voix am doon na voix yoo xam ne min nañ leen lool muy daal Ndakaaru damay faral di wax naan actualité boo amee dinaa def produit maak moom ñu jàkkaarloo waaye tey wax dëgg neex fa yàlla naqar ak tiis dañoo dal ñun ñëpp wax dëgg neex fa yàlla muy monde showbiz beeg Sénégal wax dëgg neex fa yàlla ñu bari ñu xëy ñu gis ñu bari dugal ay vidéo ndiku ne dafa génne li nga xam ne moom mooy àdduna yàlla na ko yàlla yërëm nag xaare ko àjjana wax dëgg neex fa yàlla communauté bi koy seetaan ak communauté bi nga xam ne ñu ngi koy topp depuis lors pendant tout ce temps vidéo yi bari na ci réseau bi ñii di commentaire ay commentaires yu négatif ñii di wax si moom yenn wax yi yow nga gisee ko nan waaw d'abord maa ngi nuyu Sénégal di nuyu diaspora bi di nuyu may seetaan ñëpp di wax ne ndikku yàlla na ko yàlla yërëm amiin xaare ko àjjana bi ma ko yégee dama am beneen affaire bu ma frappé quoi parce que doomu Géejawaay la te man sama papa ak sama yaay ak suñu waa kër yëpp Géejawaay la ñuy yeewoo donc maa ngi jaale waa Géejawaay di ko wax yàlla na ko Serigne Fallou teeru Sénégal nag moom dañoo mën bu ñu ci génnee àdduna ñu seedal ko lu baax bu dee dund ñu waxal ko ay safaan am ñoo xam ne boo deewee sax dañ lay waxal ay safaan nit ki même boo xamee ci moom safaan ba waroo di ko wax xamtuma laa bu génnee àddina dëgg la wax jooju ñaaw na trop te toll nañ foo xam ne léegi tam ci réseaux sociaux nit ñi dañuy wut ay vues gis naa sànq ñu jël ay suus tax ko def image ndikku loolu ñaaw na trop loolu ñaaw na trop parce que doomu jàmbur la tey jii nii ku mu doon sa rakk wala sa sœur yu def la loolu du la neex dëgg la donc nañ bàyyi loolu ñuy def dafa ñaaw am na site yoo xam ne gis naa leen ñu ngi taf photo ndikku taf ci ay suuf ndikku nekkatu fi ndikku nekkatu fi donc nañ bàyyi loolu rafetul maa ngi koy ñaawlu trop di ñaan yàlla xaare ko àjjana ci barke Serigne Fall di ko jaale waa Géejawaay yëpp di ko jaale Mbay ma jaaga ak Thiat Seck waaw gis nañ jamono jii nii dañoo nekk si jamono joo xam ne mën naa wax ne génn àdduna yi bari na ci réseau bi yàqante yi bari na ci réseau yi wax ju ñaaw bari na si réseau bi wax dëgg neex fa yàlla ba tax ay plainte jug ci wala yenn wax yi jug ci ci ñi nga xam ne tout le temps ñoom ñooy wax chaque jour ñoom la ñuy dégg ñu wax tey andil Mame Ndiaye ginnaaw suba jàppal xam nga maman vulgaire wala tey andil Mame Ndiaye andil Mami Cobra andil lii andil laa loolu lépp door ay wax yoo xam ne ay fante bu ay aadamoo ñoom ñoom ngay dégg la même tête yi tout le temps bu problème amee si TikTok bi ñoom ngay dégg yàggul lañ jógee ci problème Eva Séduction bi yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana tey duggaat nañ ci beneen problème est-ce que tamit suba duñ andiwaat beneen problème est-ce que tamit TikTok lii moo tax ñu créé ko Sénégal waaw xam nga diggante Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup ak Rox seytaane moo ko yàq te seytaane bi kenn la muy Adamo tànk bàyyiwuñu di wax ak Adamo téléphone di ko wax seeni secret du ñu jóg ci ay problème Mame Ndiaye Savon nit ku baax la Fanta Mboup nit ku baax la ñoom ñaar seen diggante lundi la ak mardi bis dox ci mais Adamo moo war a bàyyi di dugg ci diggante ay jigéen di ci wax diggante Mame Ndiaye ak gisoo man Diva Saliou dama ko naw maa ngi koy nuyu de passage sama xarit la Diva c'est très rare nga dégg ko ci ay détails c'est très rare nga dégg ko ci ay détails mënut a ñàkk nag mais c'est très rare nga dégg ko ci ay détails waaw nañ xool ñoom ci Diva Saliou nañ xool ci moom ci ni mu naturel ci ni mu baaxee ci ni muy liggéeyee ci ni mu mbaanoo Diva Saliou ci ni mu sociale nañ xool ci loolu am na solo Mame Ndiaye Savon wax naa ko ne ko bàyyil tontu wax naa ko ba tàyyi ne ko boo dee nit koo xam ne homme public nga dafa am yoo xam ne da ngay bàyyi mu set femme publique dama ni boo nekkee femme publique dafa am yoo xam ne rafetul da nga koy arrêté bàyyi ko loolu baaxul dëgg la waaw loolu baaxul diggante Mame Ndiaye Savon nag ak coow loolu am yëpp Adamo la waaw Adamo moom mooy fenkat bi mooy doonodaam bi mooy dulkat bi est-ce que maman vulgaire ak Mame Ndiaye Savon waroon nañ xuloo ba ñuy xaawente sutura kenn ku ne naan defal naa la lii yaa ma defal lii barki samay seex barki lii ma am bàyyi naa la ak yàlla du genre bu ma la mënee fay suba dinaa la fay noo gisee yooyu waaw Mame Ndiaye ba muy def loolu da ko defoon ak yéene je pense
ba ñuy defalante lu baax dañ ko def naturellement. mais xam nga wax jigéen bu tàkkee kenn ku nekk day wax sa morom ni ma la defal ak lee wala dugg na fee génn na fee. Rox yàlla teral na ko Mame Ndiaye yàlla teral na ko. comprendre nga. donc wax ci ñaaw ci réseaux sociaux dañ ko war a arrêté rafetul. xale yaa ngi nee nañ am na feebar bu génn boo xam ne ay picc la da ngay wokkatu génn na Saint-Louis xaw ma ak Louga ak xaw ma fan problème yooyu nekk suñu bopp dëkk baa ngi metti ah ouverture école yi man barki Seydina moo xam ne gis naa ñoo xam ne ba tey. gis naa ñoo xam ne ba tey seeni doom jàngaguñu école ndax ñàkk moyen bi ñu leen jox. donc Sénégal bu nekkee ci moment boobu noonu ñu war a di jëndi problème yi ñu bëgg fee nekk ku ne naan yaama mais nag man à chaque fois li may wax rek. ñoom dafa mel lii moo leen neex ay problème pour ñu toog di ko wax. loolu rafetul Mame Ndiaye Savon bàyyil coow li. même Rox bu la doon saaga ndey sax bàyyil coow li. Mame Ndiaye temps li ngay coow bari na trop. bàyyil coow li. ñu bari nee nañ même buñ la tooñee bul tontu. ñu bari nee nañ maison Jojo Goloski bi moom moo ko waral. nu mu ko waralee. ñu bari loolu lañ wax nee nañ maison bi moo ko waral ndax ba mu ubbee maison bi maam àndu ci bugg ko ñu bari loolu lañ wax ci commentaire yi. non non voilà looy wax ñuy wax loolu wax ju ñaaw jooju wax ju salta jooju ñu koy wax noo ko gisee. dañoo xamul rek Mame Ndiaye Savon yaakaar naa li mu am ci ay kër wane woon lépp dañ koy tax mbaa ñu jàpp ko. li mu am ci ay kër de luxe Mame Ndiaye Savon laa wax de. man kooku nga wax Kulo bon du ma tudd turam parce que xaw ma ko franchement. du ma tudd turam fii ci internet bi parce que xaw ma ko man. dégg naa ko dégg naa ko nii rek. ah mais tamit dégg nga ko te jàmbaar la pour man yow ci yàlla droit nga félicité ko en plus que ne ko carrément fi nga nekk yoon la. félicité dama ko xam. ah booy félicité da ngay félicité koo mindi dama ko xam. su may dem télé ba laa fay romb nii rek su may dem tournée ci télé ba laa fay romb nii rek. romb gis nañu ran nii rek. kon ñu génn ci loolu ñëw ci Alpha wax dëgg neex yàlla gis nañ Alpha tëgg fi nga xam ne moom mooy États-Unis ñu bari nag naan gis ñu fa Mbaye Sy Ndiaye gis ñu fa Amady Badiane gis ñu fa Arma Ndiaye gis ñu fa Awa Banaya gis ñu Ndeye Ndiaye Banaya di mooy gis ñu fa njàpp affaire yi daal yow noo gisee affaire yi. waaw. ci jour bi. je pense jour concert bi la waaw ci jour bi. ay 23h daje na ak Mbaye Sy. Mbaye Sy Ndiaye. daje nañu fii nii biir otoom fii nii fii waaye station Shell bi. fekk ma jóge inauguration Almahdi Cheikh Thiam. Sac Mbao. maa yoroon animation bi. bi ma dajeeg Mbaye Sy Ndiaye man xaw naa tiit nag parce que lu toll ni Bercy. waaw boobu war a am Paris. waaw pour man Mbaye Sy Ndiaye moom mooy chef d'orchestre. li ma yaakaaroon. mais bi ko gisulee affaire bi xaw na ma jaaxal tamit daal. bon peut-être tamit dafa war fa dem. ndax gis nañ ponkal yëpp demuñu Amady Badiane demul. dafa war fa dem Mbaye Sy Ndiaye demul. ñu bari nag nee nañ Amady Badiane dafa am benn soirée boo xam ne moom lay waaj moom moo ko tëgg waale fële sa Italie je pense. Italie xaw ma waaw Allemagne xaw ma côté yooyu la daal benn moo tax demul. waaw mais peut-être dafa man daal li may wax mooy ku war a ànd ak waali dem Paris da nga ànd ak moom dem ku warta dem doo dem. Jojo waa Soleil Levant encore une fois avant concert ñu ngi fa woon liggéey bu rafet jour concert tamit saa neex fecc na feccam yàgg yooyu noonu nii feccam yooyu muy def yow dafay sa fecc bu yàgg boobu saa neex yow lii rek nga am ci biir scène bi. donc ku warta dem da nga warta dem rek. waaw fu mu toll nii cybercriminalité damay bañ ñu doon dafa am lu ma doy sëkk ak barke suñu bëgg yóbbuwaat cyber day metti doo nga ma wax loo de. dëgg la wax dëgg neex yàlla jamono ji jamono woykat bi la. waaye tamit ñu gis ki nga xam ne moom mooy ñaaxarañ loo. lu bari da daan ànd ak Wally Ballago Seck instant bi Wally bu nekkoon États-Unis ñaa da daan nekk États-Unis mais nii ñu bari ne nañ ki nga xam ne moom mooy Sankara Mbaye moom moo géré sinap bi mais ki nga xam ne moom mooy ñaa ñëwul États-Unis te dañ ko faa teree dugg. Sankara Mbaye bu ko géré kon xanaa Boucher Ketchup tamit da koo géré. non moom nekku fa woon. Boucher Ketchup nekku fa woon. non ñaaxarañ loo déggoo ma ne la. ku warta ànd ak waykat bi da ngay ànd ak moom ku warta dem doo dem. man lii laa wax man daal Ndakaaru ku war a ànd ak Wally da ngay ànd ak Wally peut-être li tax ñoom ànd ñoo Wally loolu ay raison la ci seen biir mais bu ñu waroon ànd ak moom dem je pense que ni dañuy ànd ak moom dem. sama xalaat. aywa kon bu ko defee ñu jaajëfal la di la bëggee bu baax a baax ñu ngi la fekk fii ne ci Daaru Karim service wax dëgg neex yàlla Apple ay gars yu baax lañ man. sàppalee tax ma xam leen ay gars yu baax lañ di leen bëggee bu baax a baax également ku bëgg iPhone daal bu baax ñëwal fii ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi. waaw maa ngi tàggatoo ak mbokk internet yi di nuyu sama yaay encore une fois Ndeye Sophie Tall madame Kane. waaw gannaaw ba nga nuyoo
sa xarit bi Daaru Karim service naa ko tudd sax nag. dinaa ko tudd sax nag. waaye man da may bàyyi ma nuyu sama yaay borom Alpha Voyage. Sabali. borom Alpha Voyage. Sabali waaw wuy ma yow kii. Daalu Ndakaaru. Daalu waaw xam nga nu muy demee. Alpha Voyage. non da ngaa nuyu yow Daaru Karim service. fii lañ defee interview. waaw fi ñu ko defee. waaw léegi loolu mën na ñàkk. waaye man tamit waaw léegi bu ñu defee Alpha Voyage da ngay bàyyi ba ñu fa defee kii émission. Allah nga nuyu leen amul problème. kon amoo droit nuyu waa Alpha Voyage. amoo droit nuyu kenn. te ñu tuxtaay nekk Nord Foire. mënu ma ko Alaaji yaa ngi publicité wuy ma. waaw d'accord voilà maa ngi nuyu diaspora nuyu ñëpp. ok leen jox ci daje. jaajëf.